Yeah. mais look bi dafa nice. Ah, merci. On t'a oyofal rek. da ko woy ko Look répétition. voilà Yeah. alors Mia fu mu nekk lu muy next time lu lay préparé. waaw li may préparé bëri na comme ni nga ko gisee ñu ngi nekk di répété pour préparer tournée Mia Éclosion phase 3 bi nga xamante ne mi ngi am si plusieurs régions di waajal aussi sorti album bi nga xamante ne mi ngi nar a am le 26 juin incha allah. alors ci loolu lañ nekk. choix bi si nan la demee da fekk nga jël yenn réseau yi parce que gis naa région yu bëri yow na pourquoi Mia ñëwul Thiès pourquoi Mia ñëwul Matam si réseau yi choix nan la demee. Choix bi c'était sur les réseaux sociaux dañoo def ay post Instagram comme d'habitude Facebook ñu wax ñun ñi nga xamante ne ñoo bëgg ñu ñëw seen dëkk ci tournée bi alors ñi nga xamante ne ñoo gën a genre Louga Saint-Louis Kaolack ñoo gënoon a feeñ ci commentaire yi si loolu la ñu basé wu pour dem si ñoom vraiment bëggal leen. koy njëkkee si nga xam ne moo nekk Tamba. Tambacounda waaw fi ma juddoo foofu moom franchement chaque lendemain tabaski dama fay jouer et puis donc pour man loolu wareef la lu ma war a def la. alors fu mu toll nii nag. fu mu toll nii mën nañu wax ni yaa nekk si kaw si musique sénégalaise bi. ah non non nekkul kaw. man non damay tarbiyu ba tey defaguma dara. ah oui ah non damay tarbiyu xale laa defaguma dara. mais dañuy def duo boo xam ne. duo bu exceptionnel Sénégal yi Guinée sous région bi ñëpp kon koy wax danañ soo benn Mia fu mu toll nii mayetu lekk loxo fi ñu artiste Sénégal yi mais ñu nekk sous région bi yëpp gën a duo bu nu mu demee daal nga xam ne moo nekk duo bu ma neex trop parce que ñu ngi jaaree ci loxoy Akaté suñu producteur donc mu boole ñu ñaar mu nekk jigéen bu baax a baax vraiment et puis on a beaucoup de choses en commun et puis ñu def suñu boo xamante ne c'était facile quoi c'est venu comme ça ñu jëlee ko suñu xol jox ko Sénégalais yi ak waa Afrique ñëpp vraiment jëlee ko seen xol parce que ni leen joxee affaire bi moo tax. alors ñu gis Mia bokk si li nga xam ne moo nekk single door yi si li nga xam ne nii waa Mia gisee amateur mu daal confusion mais Mia bëri naa Sénégal yi Mia poussé wu ko Mia waxu si est-ce que Mia peut-être objectif dafa dépassé bi mel wala la. non même pas dama si kontaan bu baax a baax c'est pas que posté ma ko mais dafa fekkoon maa ngi nekk si yeneen affaire je pense que ma nekkoon est-ce que xawma sax maa ngi woon fii donc du coup loolu moo tax bi wel ci mëno féewi je suis très honorée d'avoir auprès de moi la communauté guinéenne parce que je suis Halpulaar et la majeure partie de la population guinéenne est Peul et donc c'est un honneur pour moi vraiment de faire une collaboration et que les Guinéens m'ont accepté avec plaisir. Pas encore, j'ai pas encore commencé. Non. Ouais, je vais pas me limiter. Dès que je file une collaboration, je le ferai. Yeah. Merci beaucoup. Merci.